alhamdulillahi alladi sarafani bifadlihi an mid'an li sunani alhamdulillahi alladi sarafani bifadlihi an mid'an li sunani. jërë ngeen jëf mbokki téléspectateurs yi ñu ngi seetaan ci différentes plateformes yi ñoo ngi am mbégte di leen nuyu tey di vendredi 10 juillet 2026 yamook ajuma 24 muharram 1448 ñoo ngi fii ci kër Serigne Bassirou Sarr daal fii fekk kuréel gii di Mouridou Laye Khidma MOK ni ngeen ko baaxoo gisee journée xasaay bi ni ko comité d'organisation bi di defee mbooleem télévision locale yi mbooleem site local yi nga xam ne ñoo ngi ci dëkk bu sell bii di Touba dajaloo daal di def benn say ngir àndandoo liggéey dugg ci bërëb yëpp daal di leen di génneel mbooleem loo xam ne xidma la tey nag ñoo ngi ci Mouridou Laye Khidma ku leen xam yàgg leen xam ci liggéeyal Serigne Touba ak bernde dañuy dugg ci biir daal di xool ñoom naka la ñuy waajee bés bi waaye bés bi aussi ndaka la déroulé ci ñoom waaye nag ndaka ban yëg-yëg la ñu am en tant que ay murit yu xidmal Serigne Touba. A'udhu billahi bismillahi inna waliyallah futuhul mukarrim fi amdahil mukarram bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallama taslima alhamdulillahi alladhi sarafani bifadlihi an mid'an li sunani. bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi siyaar mbokk taalibe yëpp di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadou Mountakha xalifa général des mourides di ko ñaan mu yàgg fi loolu te wér ba mën a àggal naa ci coobareem di ko ñaan di suñu am di Xadi Fall di ñaan suñu borom yàgg ko fi loolu te wéral ko kii wax ci kàddu gi di ndongale Bassirou Diagne bu Mouridou Laye Khidma féetewoo si Kiwisin jëruñ Kiwisin bu Mouridou Laye Khidma. Serigne Bassirou lan moo waral teewaay bi fii tey. waaw teewaay bi fii mooy ndigal li sëriñ bi woote muy journée xasida bi mu woote moo waral teewaay bi fii tey ak mbokk taalibe yëpp ñu koy yaatale it kenn ni ñu ko daan yaatale ci yeneen i journée xasida yi weesu woon depuis bi daara gisoo 2021 ba léegi bépp ndigal boo xam ne Sëriñ Muntaxa mas ko war ci journée xasida rek dañ koy teewee comme ni ñu ko teewee nii muy ci togg ay ñam di ko jox mbokk taalibe yi nga xam ne sëriñ bi woo na leen ci ndigal li waaye ci biir loolu it ci mbooloo mi am nañ ñoo xam ne dañoo féetewoo di dundal ndigalul sëriñ bi li mu wax ne dafa woote jàng alquran ak xasida ak tur yàlla muy li gën ci kaw suuf amaana daara ji ni mu bindoo ñëpp mënuñoo maase teew fépp waaye nag ñenn dañuy teew fi ñooy nekk leen fii ndax ñiy jëf-jëf ji buñ paree ñooy bendeel it ñiy jàng am ñu waxtu wu nekk yi doon dañ koy taxawee ci kàttanu yàlla. sëñ Bassirou naka ngeen waajee bés bi ba tey ngeen mën ko réussir ci ni mu demee. waaw niñ ko waaje mooy comme ni ko ñëpp di waaje rek pour Mouridou Laye Khidma dafa nekk daara joo xam ne nekkul daara joo xam ne tey dafay jël ay financement wala soit muy denc alal moom lu mu yor rek xaarewu ko ëllëg ndax préparé fii ñu toll nii ñu ngi doon waajal màggal gi ci côté wut ay adde yoo xam ne moom la ñu war a waajal màggal gi ngir mbokk taalibe yi war a màggal si te amaana ñu tumranke ci loolu noonu tey ba ndigal li jibee dañoo jël loola lañ amoon ci màgg jëmee ko màggale ko si néew boole koog li mbokk taalibe yi di jaayante fas yéene ko waajal def ko ci bisub xasida bi incha allah fas yéene cee màggal ndigalu sëriñ bi. sur le plan d'organisation bi ngeen ñëwee ci suba léegi naka ngeen ko amale. waaw organisation moom wax dëgg yàlla mucc na ayib lool ci côté suñuy jëriñ ginnaaw bu ñu leen sante gërëm leen ñaanal leen gudd fan ak wér ba suñu borom gën leen a kattanal ñu gën a mën a wéyal liggéey bi ci kem niñ ko sóoboon ndax métti woon na lool nag ndax bis bi xaw naa jàmp waaye nag suñuy kilifa dina wax naan ab sëriñ du si naan lu mënta nekk te yàlla suñu borom te dafay wax ne du ngeen ne gëm naa rek ñu bàyyi leen noonu faaw ñu teg leen ay nattu moo tax sëriñ bi it suñuy pas-pas faaw mu nattu ko ndax boo xoolee suñu xasida fi nga ko wootee mi ngi ci après màggal Daaru Xudoos te ci bisu xasida bi war a waajal màggal kon préparation faaw mu métti waaye nag alhamdulilahi rabbil alamin ndax niñ ko doon waajee ak nu mu ñëwee dafa kaw njort loolu daal ci ñun ñu ngi ciy sant Sëriñ Tuubaa bu baax a baax nag di leen sant di leen gërëm jërëjëf. A'udhu billahi bismillahi inna waliyallah futuhul mukarrim fi amdahil mukarram bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi alladhi sarafani bifadlihi an mid'an li sunani alhamdulillahi alladhi sarafani
بفضله عن بدع للسنن